bisimilah asalaamaaleykum ci ba tey ci waxtaan bu sëñ Moustapha Diop ko ki doon def tam andi polémique ak ay wax yi ci judd yu bëree bëri ci loolu mu wax ne xasida baax na waaye doyut dafay soxla ab mursid. Loolu mooy lu wér ndax loolu sëñ bi moo ko njëkk a wax mu ne képp ku ñàkk ab mursid rek na ko wóor na seytaane mooy ki koy womat. te tasawuf ci boppam ci niñ ko jàngee ak niñ ko tëggee mursid tey lu mënta ñàkk di farata ci bépp soobu li fi ki soobu àggugut ci di jàkkaarloo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. su àggee ci foofu nag yonent bi mooy wasilaam, mooy doon wéeruwaayam, waaye li fi àggugut foofu mënta ñàkk mu am ab mursid boo xamante ni moo naan ko defal, yokkal, wàññil, taxawal fii, yamal fii. te xasida comme ni ko sëñ Moustapha ju waxee jamono ji bari na lool ñu ci géeju xóot ci lool. Lu baax la, lu màgg la, lu kawe la, lu war ñëpp, waaye mënut a ñàkk ab mursid. misaal mi mooy mag ñi nga xamante ni ay doomi cheikh lañ, nga xamante seeni waajur la sëñ bi seexaloon, wala ñuy ay sët ñu nga xamante ni xaw nañoo jamononte ak mag ña jamononte ak sëriñ ba. am na ci ñoom ñoo xamante ni dañ daan xool benn jëm rek jox ko benn xasida, jox ko ca ndigal ab lim bu mu koy jàng wala heure bu mu koy jàng, ab diir bu gàtt kooko daal di yéeg gu gaaw a gaaw ba ci xasida yenat yu siiw, xasida gu mel ne xasida Qura'iya ak xasida ak midaad yi am ay xeeti xarbaax yu bari yoo xamante ni mag ñi nekkoon ci jamono 1930 ba 1970 daanañ ci def ay kiimtaan ak ay baatin di ci gis ay mbir yu yéeme yu doy waar yoo xamante ni lu baatine la. tasawuf nag dafa laaj am njàng ako gëstu. Ginnaaw bi nga ko jàngee ba noppi mu laaj nag ay jëf yoo xamante ni dafay tegu ci xam-xam bu sell ak ragal yàlla bu sell ak maandu bu sell, ak it boroom di ko def ngir jëmmi boroomam, la ko ca boroomam wërsëgal ci ay daraja ak ay maqaama mooy wërsëgam. Ndax comme ni ma ko waxoon ci vidéo bi ma njëkkoon a def, am na ci jaami yàlla yi ñoo xamante ni mën nañoo nekk ci mel ni mbir di ca kër ay at, nit dugg ci nekk ca ay weer wala ab diir bu gàtt rek daat koy romb. Loolu tax si suñ borom la, jagle suñ borom siñ sàmbay daana ko leeral ci fadlu taxsiis ak fadlu amali. waaye su fekkee bëgg nañoo waxtaan ci tasawuf ak maqaama yi gaa yi di jéggee ko jàll, muy tasawuf gu njëkk gañ xam, mooy gu mel ne gi sëñ Moustapha Diop di wax, faw dañuy delluwaat ci jëf yi ak askar yi. Ndax sëriñ bi nga xamante ni moom lañ def suñu wéeruwaay, nekk ci am njàngale muy Cheikh Ahmadou Bamba, dafa daan joxe ay askar ak ay mbir ci mag ñi njëkk nekkal te yàgg ak ñoom lool, def ak ñoom diir bu yàgg, li leen jox ay dog, li leen jox ay naafila, li leen jox ay xalwa, ñu di ko def di ci naan ci leeru borom bi ba man di. comme ni ko si Moussa ju waxee ne ñu bari bu ñu nettali dañ naan yenn wax yu kii yu oyof yi nga xamante ne ñu bari dañ koy faral di nettali lu bari daanaka du jar jarat, waaye comme noonu mu ko waxee rek noonu la. waaye nag yem daan jox mag ña muy naafile yem leen daan jox, doggi alxuraan yem leen daan jox, askar yem leen daan jox, loolu foofu la Sëñ Moustapha di waxee pour ñu génnee ko ñi ko yor wala ñi ci xam dara di ci tërbiya man cee gindi nit ñi. ndax am na ni ko Sëñ Moustapha di waxee am na ñu mar yàlla mar wu tar
di wër loolu tam am ci yoon wi mu nekk fi sëñ bi bind ci ay bind yu bari ay bataaxal yu bari ci mag ñi ñoo xamante ni day bind ay bataaxal di leen ko yónnee ñenn ñi muy bind ay mbir di leen ko yónnee ñenn ñi dañ fay ñëw mu bind ko jox leen ne leen bu ngeen demee def leen li boo demee nekkal ci li ñenn ñi mu leen koy jox ci musaafaha maanaam jàkkaarloo yooyu lañ soxla te mooy dëgg-dëggi dunduk roo dëgg-dëgg jaamu yàlla giñ soxla gi nga xam ne mooy defar nit ki ba dindi ko ci yenn jikko yu suufe yi yéege ko ci maqaama yu kawe yi yóbbu ko ci al insaanul kaamil gi nga xamante ni moom lañ soxla nga xam ne jaam bi su boobaa day nekk nga xam ne su boobaa jaam bi dafay nekk al insaanul kaamil mat ci zaahir ak ci baatin comme ni ko sëñ Moussa di waxee maanaam mag ñoo ñu nga xam ne moom lañ xamoon wala moom lañ daan dégg seeni mbir suñ jamono ji ndaw ñi nga xam ne ñu ngi soobu mbir yi te bëgg ko te di ko gëstu guddi ak bëccëg ñu mën faa àgg xam naa dañuy gàttal incha allah beneen yoon ñu indiwaat ci ab vidéo di wax na it di gën a soññee ci wirdu Maxuus di lu am solo lool ci zaahir ak ci baatin di defar nit ki ci zaahir ak ci baatin di defar addina di defar alaaxira di doon loo xamante ni ku ko xas yor di ko jëfandikoo ni ko sëriñ bi diglee maanaam jàppal na lépp luñ digee ci xeetu maqaama ci xeetu daraja mën naa tegu ci sa loxo ñuy ñaan suñu borom dafa leen tawfeex ju yaatu ak wér ak wërsëg bu yaatu yaatu